weltinama han noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama lo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fof yowat keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe ko salminde goto kala e moɗon e bismade en e koɗo galle men hande koɗo galle o noon wiyete ko alhaji wiyete Ba jogoni kaɓorɗe ɗe ko musidɗo men giɗo men saabu Allah biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma ay bismi on e yewtere men hande nde hade men nadde e golle noon no mbinoma ni no mbimi ha joni galle o ko galle fof en kala garɗo ɗo waɗa koɗo galle ko ɗemgal ngal o wawi ngal ko ngal o haalirta mbawi nande ko haalata ko sen mbi gaɗa fof haala pular kay wawa pular anat kaalowo ɗum no wadde ganden ko ɗum addi haala ka wona goɗɗum wadde min calmini dendagal yeeɓiyankoɓe e bismade on e wadde abonné e partage no mbiyan ɗon ni beele Allah walla en ko jiɗɗo ko keɓen ɗum ceerno alhaji Ba ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la tatagal ci sa kër bi nga xam ne yaa ko moom galle bi nag ñu ngi tuddee Dental Diine TV ngir ñëpp la xam-xam tënkuwul ci benn xeet xam-xam ngir ñëpp la moo tax yàlla wàcce xam-xam ci ñëpp kon ñu ngi lay wax bismillah nga nuyu boo nuyoo pare ñu laaj la bismillah alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou maa ngi ñaan suñu borom yàggal fi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu tànn wér maa ngi nuyu waa kër gi di ci jiital baaba yaayaa mi toog sama wet man it maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw di nuyu Abdou Aziz suñu technicien bu mag bi dëgg yàlla di bëgg lool ci kër gi ngeen ñu dalal tey ñëw fi ngir kat bëgg am lu ñu wecconte ngir sunu xam-xam mën ngeen noo dimbale mën nañoo dimbale ku ne waaye ñu ngi bëgg lool ci dalal gi ngeen ñu dalal di naan kër gi yokk ci barki yonent yàlla Muhammad salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatulah barakatuhu waaw tey ñu ngi lay laaj nga wax ci sa tur sa sant ak sa jaar-jaar bi nga jaar balaa ñoo tàmbali waxtaan bi incha allahu taala waaw man de wax dëgg yàlla Kaolack gii laa juddoo fii laa yaroo ci quartier bi ñu naan Saara gii Saara Nimzaat Aysata Sare mooy sama yaay Alsan Coobéeri moomu jur su ma ne Alsan Coobéeri nag képp kuy xaal pulaar njortu naa ne xam nga ko ndax kat min ko mi bambaado ko mi haal pulaar waaye daanaka dañoo juddu jéeri fii la juddoo waaye fii laa juddoo fii laa yaroo ba toll ni ma toll yàlla dogal it fii laa jàngee métier ba mën yàlla dogal ma mën sama métier ba yàlla dogal it ñu nekkaat ci weneen yëngu di fa yëngu waaw moom daal ñu ngi sant yàlla loolu la yàlla dogal ci ñun waaw Kaolack nag fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo te moom la ñuy tiitaroo alhamdulilah. waaw si yan métier nga jaar. waaw jaar naa ci métier bi ñu naan ferrailleur bâtiment daanaka Alaaji Jéey maa ngi ñaan suñu borom guddal fanaan te wéral cëram ngir kat wax dëgg yàlla lu ñu mën ci métier bi rek moom la mu yéwén ci lool doon ku baax
wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu bu baax mook njabootam bu yàlla dogalee ñu nekk ci moom doon ay ndaw di jàng métier mu nangul nu lool ñu amoon ay défaut mu am patience bi mu am ci ñun te ba léegi mu ngi ñuy conseiller kon ñu ngi sant yàlla ci loolu leneen li ci topp it moto la nu yor di ci daan suñu doole waaw sant yàlla ñaari métier yooyu la ñu am waaye nag di taalibe Serigne Touba di taalibe Serigne Saliou mu boole noog Serigne Béthio waaw loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. léegi ban at nga dugg si Jakarta ak ban at nga dugg si Ferrailleur. Ferrailleur ba ma amee daanaka su may wax dama naan 9 ans laa ci dugg dama ko bëggoon ndax dama daan gis samay mag di ko def ma bëgg ko lool muy sama bëgg-bëgg walla ji tarbiyuñ ci daanaka fu nu jaar du am trace ngir métier bi dañu koo jàng ca na mu waree ba yàlla dimbali ñu ci li mu ñu ci dimbali def nañu ci jàng nañ ko tarbiyu nañ ko dem nañ ci fu ne yàlla dogal ni am nañ ci lu ne bu loolu jàllee comme liggéey yi souvent dafa am nu ko yàlla bindee du dox 100% léegi métier bi te ñuy ay borom kër bëgguñu tàllal loxo nit moo waral souvent léegoo lépp ñu wut suñu moto yoo xam ñoo ko moomal suñu bopp di ci toog di ci daan suñu doole ngir kat bañ tàllal nit loxo waaye suñu métier moom bi nga xamante ne ni am nañ ci liñ ci yàlla defal mooy ferrailleur bâtiment waaw. léegi ñaari métier yooyu ba nga si gën a taamu. waaw nit moom li ngay suturloo ba yóbbu sa njaboot li la ci yàlla may ndax Sëñ Abdou Lahad Mbàkke daana wax naan xeeb sa cër yépp yàlla la yàlla lu mu dogal ci yow danga koy nangu ngir kat boo bëggee noppalu waaye nit ku nekk nee nañ picc ma nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf suñu amoon yéene métier bii nga xamante ne mooy ferrailleur lu mu nu mën a may leneen lu dul mun ñu koo may waaye Sëñ Abdou Lahad tamit da caa teg ne tepp gën yuréet Sëñ Fàllu Mbàkke mu baax maa ko wax moo tax wax dëgg yàlla métier bi duñ ko yemaleeg dara waaye nag lii moom dañ cee jàppandagun riñ rek waaw ba tey teewul ba léegi suñu amee ku ñu oo sànce dañuy dem liggéeyi ndax ñu ngeeg suñu outil complet tout ñu ngi ko denc yàggul dara am na sama benn xarit bu ma woo ma dem liggéeyal ko del siwaat toog waaw. léegi Jakarta ba ngeen di daw. dafa am heure yi ngeen di daw wala bis bu na ngeen daw. waaw man nag souvent dafa guddi duma ko liggéey je suis responsable damay borom njaboot te duma yendu sama kër kon timis bu jotee rek damay wàcc li des ci guddi gi ma passé ko ak sama njaboot duñu taxawaalu bëgguñu alalu jàmbur liggéey lañu xam dunde moo tax nag dañuy teel a wàcc waaw su loolu wee dugg si waxtaan bi nag waxtaan bi lan mooy waxtaan bi tey jii mooy si wàllu gàmmu mooy si dañuy jàll ñu la génn mooy dem Touba si 18 safar bi nan lañ ko war a waajale balaa ñoo dem nan lañ ko war a waajale balaa ñoo dem ñu xam nuñ koy waajale keneen ko xam ne xamul nu koy waajale ëllëg bu buggee dem mu xam ne la koy waajale alhamdulilah loolu moom danaa ci sawar lool ngir yàlla dafa dogal nit moom buñ lay laaj ci li nga ne te nga ciy dund bokk sa dundin tontu ci day disponible day yomb ñun ay taalibe lañu wax dëgg yàlla bokk ci benn pàcc muy wàllu murit sëriñ bi nag moo nu ne murit tur la jëmm ja mooy sëriñ Touba képp ku ñuy wax murit sëriñ Touba tax sëriñ bi nag daa teg ay condition murit du loo bëgg a def képp ku naan la murit la damay def lu ma bëgg a def lu ma neex def lu ma wax lu ma soob ma def ko
fu ma neex jëm lu ma neex laay lekk nu ma neex laay melokaanoo kooku bokkul ci yoonu murit. murit day tënk boppam ci sëriñ bi ni mu ko bëggee ni sëriñ bi bëgg moom boo ko melee nag mel nga ni sëriñ bi bëgg waaye da ngay jël say jikko teg na le fexe yar sa bopp ci taalibe yor comportement murit di wax waxi murit di jëf-jëfi murit nangoo wéet foo xamante ne bu la fa yàlla fekkee doo defaru sa toogaay nangoo wéttali ko wéttulaay goo xamante ne ku la fa fekk doo defar sa toogaay loolooy melokaanu murit waaye nag murit màggal sëriñ bi da ko wootee am ci yenn condition la ko wootee dafa ne nañ ko ci santale yàlla ñu ne ko ci lan lañ lay santale yàlla mu ne tàmbale ci ganaar ci bëggale lu ci waay am nag ma ci santale yàlla ndax bis bi xam ne bis bi attan na lu ne bu ci waay def dara ba xeeb ko waaye bu ci waay def lu rëyit ba yéem ko ndax bis bi attan na lu ne yàlla nit wax ci alxuraan ne ñaari yoon am ima shakiran wa ibil ak cant mu ne ko ci laa dëkk ndax heure bu ma yeew maa ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin mu ne ko loolu cant làmmiñ la cant gileem ci làmmiñ la mu ne ko kan lan laa jëfe ak cant mu ne ko ak cant bernde teraanga yii ma la defal fas yi booba fas dagan na xéwaloo mu jël ci tuur deret sant yàlla nangu kon ak cant moom foo ko dégg moom ci àdduna faaw nga tuur deret feeñal ak cant nag ci réew mi Sëñ Béthio moo ko feeñal ci yoonu murit nit ñi ay jàng lañ daan woote gàmmu conférence yooyu waaye ak cant bu feeñee ci yoonu murit grâce à Sëñ Béthio loolu moom képp kuy murit mën ngaa nangu loolu ko waxal yàlla moo tax nag màggal feet la màggal bis bu rëy la boo xamante ne li muy dugal ci koom-koom ci mim réew màggal rek moo ko mën a feeñal kon ba tax na ñu ngi sant bu baax ci li nga ma laaj foofu laa ci yemalagul léegi bu nit ñi di dem màggal yan melokaan lañuy demee màggal waaw foofu noonu melokaan bi li ci jiitu ndax nit yàlla ba muy tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boroom jikko yi rafet yi la ko tàggee ku la gën jikko du sa moroom wax naa la yoonu murit du mbubb mooy sol bàyyi laat wane ne murit la te boo làkkoo taal am réew loolu Sëriñ Tuubaa diglew ko sëriñ bi dafa ne dangay yar sa bopp d'abord dangay rus sa bopp balaa yàlla di la rus nit dana dem ba àgg ci yàlla foo xamante ne day rusa xool boppam loolu boo fa àggee dangay xam li sëriñ bi tënku bis boobu yoor-yooru màggal gi amul ay langama nangam ñàngum xasaayit ñàngum alxuraan bernde ku ci tënku doo tal leneen lu dul nekk ci lu sëriñ bi bëgg jàng alxuraan loo cay jële ay yool nga cay jële jàngum xasaayit boo cay am ay yool nga cay jële kon boo tënkoo sa bopp ci loolu di nga tal leneen lu dul nekk ci Sëriñ Tuubaa kon maa ngi ci woo sama bopp di ci woo samay mbokk taalibe ñu gën a góorgóorlu xam ne yoonu murit du caaxaan Sëriñ Tuubaa ba muy taxawal yoonu murit wax dëgg yàlla maanaam àndut ak noflaay ci coono ci gëm yàlla ci gëm Seydina Muhammad doon mindaanu yonent bi ci loolu la taxawalee yoonu murit kon yoonu murit du caaxaan kon nanu góorgóorlu fexe am melokaan woo xamante ne ni bu nu wéetee danañ nit ñi danañ xam ne ñii kat ay murit lañu waaye murit du souvent dangay romb ci mbedd sol sa baylaal wala sol sa bolok bu mel ni alaaji ba fule nga jaar fa ñu naan murit la fekk yow boo ko càmbaree na accam dangay laab ci biti laab ci biir xol bi rafet nga yéene ñëpp jàmm loo am as néew ci sa teraanga nga bokk ak doomu aadama loolu daal jàpp naa ne mooy màndargay murit
beneen bi boo demee ba egg Tuuba béréb bu sell ba noo fay nekkee si melokaan bu sell ba. waaw xam nga du Tuuba sax dama naan doomu aadama boo xamee ne yàlla moo la sàkk te daa am lum ñu wax te yàlla lu mu wax doomu aadama dana ko def kon loolu noonu nit ku nekk da cee war a bàyyi xel du ay barab lañuy jaamoo yàlla yàlla d'abord danga koy wéetal ci sa xol xam ne nee na xajuma àdduna xajuma àllaaxira ñu ne ko yàlla foo xaj mu ne xaj naa ci xolub doomu aadama bu ma sopp di ma liggéeyal xam nga wax jooju yàlla ëlëmaatal na la lëndamaatal na la nëbbaat na la boppam mooy boo xoolee doomu aadama xol tey jii buñ koy tënk da nga naan xol ak ni mu ndawee yàlla nee na maanaam xajul àdduna xaju àllaaxira ñu ne ko ci law nga xaj mu ne xolub doomu aadama bu ma sopp di ma liggéeyal da ngay xam ne yàlla kumpalay doxaleeg doomu aadama yi xol bu laab la yàlla xaj xol bu set la yàlla bëgg te sa xol bu setee sa xol bu laabee nga yéene ñëpp jàmm foo nekk wéete fa yàlla nit a ngi dem di màggali te amul yoolu màggal ngir kat li koy waral mooy xamul li yàlla wax ci màggal dama lay wax la Cerno Yaaya màggal amul beneen fànn bu fa waay mën a def ci lu dul lii mën a limal jële ci leneen bernde mooy lan. bernde mooy loolu de danaa ci sawar ngir kat sama sang ba daa mus a fekki Sëriñ Saaliw got daa lay got moom Sëñ Béthio waxtu yoor naaju tàng jër moom Sëñ Béthio daa musoon sopp Sëriñ Saaliw bëgg ko doyloo bu musoon dugg biir kër Sëriñ Saaliw kenn du sol daal booba kër Sëriñ Saaliw daa amoon gandu suuf si daa bari muy doxloo mbooloo mi ci naaju tàng bi Sëriñ Saaliw gis Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw daa amoon ñeewantal daa amoon yërmandi goo xamante ne buggutoon nit kuy teg nit fitna Sëriñ Saaliw gis Sëñ Béthio di doxloo naaj wi maanaam gaa yi yenu bool ak naaj bi ni mu tàngee mu ne ko waa Béthio lan moo waral ngay doxloo ñii ci naaju tàng mu ne ko Mbàkke xanaa sant si la keroog nee nañ Sëriñ Saaliw kanam gi daa amoon melokaan ngir tàng ngir ñeewantal gi mu ñeewantaloon mbooloo bi waaye ba ko Sëñ Béthio ne ko Mbàkke sant si la laa ci jublu Sëriñ Saaliw daa mel ni ku giif dal na ko Mbàkke na ko Béthio ba fii may wax yow noonu nga ci jublu mu ne ko waaw sant si la rek laa ci jublu mu ne ko bis ni ki tey na nga xam ne yàlla bég na yonent bi bég na Sëriñ Tuubaa bég na te man Saaliw mi bég naa ci te nangu naa ko lool Sëñ Béthio yuuxu ne ko Mbàkke jëf ji ma jëf tey togg ay bernde rey samay xar togg samay ganaar indil la ko yàlla bég ci yonent bi bég ci Sëriñ Tuubaa bég ci yow mi nga bég ci lool te nangu ko su ma ko bàyyee doon ab dof Mbàkke dama ko bëgg a def sama diine Sëriñ Saaliw na ko sàllaaw de comme danga koo bëgg a def sa diine jege sil moo xam ne nes kay defee Sëñ Béthio jege Sëriñ Saaliw na ko ak cant bernde togg sa ñam yu neex te bari amul xajji amul xeen amul kii tukulóor la amul kii séeréer la amul kii chrétien la ngay jox séeréer bi ngay jox tukulóor bi la ngay jox tukulóor bi moom ngay jox joolaa ba amul xajji mooy maanaam doone baaba yaayaa moo yelloo lu baax li alaaji ba moo yelloo le déedéet ñooy yem let te boo koy joxe d'abord da ngay bëgg ñi ngi koy jox boo koy jox baaba yaayaa da ngay bëgg ba noppi jublu ci moom mu bëgg Sëriñ Saaliw na ko ak cantangoo leneen li ci Sëñ Béthio di teg yëpp ak yeneen xeetu payal la waaye Sëriñ Saaliw moo ko waxal Sëñ Béthio ne ko cantangoo chèvre nag Sëriñ Tuubaa def na ko woon chèvre mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa diine daf ma doyul dara mu ne ko Mbàkke sama diine doyu la mu ne ko déedéet Cheikh Ibra daa tontu keroog Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke de mënuma ca yokk lu toll bee deewee bu dee kaddu la danga naan Cheikh Ibra kaddu gi de nan la demee noonu kéemaan la Sëriñ Tuubaa keroog daa ree ba ay bëñam feeñ
ne ko ba fii may waxee yow Cheikh Ibra mënoo cee yokk lu toll ni den we mu ne ko mënuma ko cee yokk mu ne ko Cheikh Ibra kon dal togg di joxe dabe ndab Cheikh Ibra ku mu raw ci dabe ndab la joxe di togg di joxe Serigne Touba ko digaloon Serigne Touba nag moo ko santoon Cheikh Ibra Serigne Saliou ne ko nag yow nag dangaa xëy rek tegu ca kenn sawu la ko cant lañ ma womatee ba ma ñëw ca waaye ndekete yoo ndimbalu yàlla fu ne lay jaar foofu la ma jaarale ñeneen ak ñeneen ñi sant jaxaseeg ñi sant siyeg ñi sant waaw kéemaan la waaye yàlla ay mbiram fu ne la koy jaarale moom daal ak cant ngoog Baba Yaya waaw. léegi nag cant bi. ban moo si gën a foor si sant yi. cant yi waaw man de ak cant gi gën a foor mooy cant gi yàlla nangu mooy la Serigne Saliou waxoon sëñ Béthio daaray got ba mu ko fekkee got bis ni ki tey cant gi nga sant tey jubluwoo ci lu dul sant si ma tey ba ma xamal ne yàlla bég na ci yonent bi bég na ci Serigne Touba bég na ci te man Saliou mi bég naa ci lool def naa ko muy sa ndigal cant googu moo gën a foor ak cant bernde la ak cant la ñu nangoo mbir yi sëñ Béthio laa toog mu ne ak cant la ñu nangoo mbir yi sëñ Béthio laa toog mu ne ak cant gën a gaaw ak ñaan kon cant googu damay jël ne cant googu duma ko comparer dara ndax jaamu yàlla la ndax fu nekk wax nga ko léegi sa njëlbéen kàddu nee nga kër gi këru tukulóor la macha allah dañuy wax pulaar waaye ku ci nekk ak ni la yàlla bindee ñii mën a wax olof ñii mën a wax français ñii mën a wax séeréer ñii mën a wax nangama nanga loolu la yàlla dogalee ci mbindeefam waaye dangay xam ne lii feeñ tey jii danga naan man mënumaa tàbbal sama bopp ci lu dul cant gi sëñ Béthio di sant Serigne Saliou loolu la digal it sëñ Béthio sóob ñu ci ba ñu ci àgg fii ñu ci àgg su ma amul xar mu ma lewatal saa yàlla dogal ma am 4 junni jënd ay ganaar tuut deret xanaa xamoo Baba Yaya maa ngi lay wax tey jii nga xam ko fu nuy tuuree deret di fa sant yàlla jàqare daw tumuranke daw noflaay ñëw ay xéewal di gane si saa ma def ko sama kër togg ay xéewal jox waa kër ga ñu lekk bu suur ñuy sant ma xamal ne tey jii de wax dëgg yàlla aw ma nu le gaañe waaye tey kat maa ngi jëfi ak cant bu ci keneen xajee ma xajal ko ci loolooy ak cant te cant googu noonu nga gisuma lu ko gën a féete kaw. léegi bu yàlla doge léegi dem ba Touba. waaw nekk fa nekki mi fa war a nekkin ak fan yi mi fa war a nekk ban heure mooy nekk màggal bi. màggal gi Serigne Saliou moo ko waxoon sëñ Béthio ndax sëñ Béthio dafa ne ko woon Mbàkke dama bëggoon xam ban waxtu ci laale ciy siyaare ndax Serigne Saliou bu màggal jotee ci suba gi yoor gi balaa kenn di ko siyaare dafa ne sëñ Béthio day may ñëw ba noppi day ñëw di ma siyaare ba noppi ndax kat yow danga maa jig lool boo ma siyaaree daf maa jig lool def naa ko ndigal ci yow yoor-yooru màggal mu ne ko Mbàkke ban heure mooy baax mu ne ko yoor-yoor gi mu ne ko kon Mbàkke xanaa màggal gi mu yoor-yoor mu ne ko màggal gi mooy yoor-yoor gi yoor-yoor gi mooy diggante 10 heures jëm 13 heures loolu mooy yoor-yooru màggal gi ci waxtu woowu nag loolu moom Sëñ Béthio discours am boo tàppee ci internet bi ba dis ci màggal yi muy wax di nga dégg Sëñ Béthio di ci wax loolu bari loolu mooy yoor-yooru màggal gi. léegi nag lan moo andi màggal bi. màggal gi Serigne Touba moo ko indi. dafa ñëw. ci tënk maanaam tey jii dafa ñëw doon mindaanu yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. waaw ne man maay mindaanu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man maay jaamam bi sunu borom di jox yonent bi di jox Sëñ Touba yonent bi di jox Sëñ Touba Sëñ Touba taggee ko noo xamante ne ñi ci xasaayitam yi gisuma ku ko taggee moom yonent bi
kon da ngay xam ne maanaam Sëñ Tuubaa dem ba yàlla may ko loo xamante ne nii ngir mu woote ak màggal ci la woote bis bi ne nañ ko ci santale yàlla waxul nañ ma fekke ci la dafa ne nañ ma santale yàlla ci lan lañ lay santale yàlla mu ne tàmbale ci ganaar ndax Sëriñ Tuubaa moom la mu wax da koy bind ci xasaay tamit dafa doon nit koo xamante ne maa ngi tuub sax naan nit xaw ma lu mu doon waaye dafa doon mindaafoonu yàlla boo xamante ne lu mu wax rek day témoin day bind teg day assumer ay responsabilité nañ ko ci santale yàlla ci tàmbali ci ganaar ba ci gële looloo indi baatu màggal tey la nii rek waaye ay jamono Serigne Touba dafa waxoon Serigne bi moom fu waay nekk mën nga ko faa mën a santale yàlla maanaam jëfeel li Serigne bi wax rek waaw. léegi bu fekkee màggal bi jot na. waaw yu amoo dara. mais def na koy màggalee kon. waaw tey jii da ngay gis ci wàllum jëf ñun ci daayira yi lañu nekk ci daara ji da ngay gis ay taalibe nekk ku mel ni Alaaji Ba nekk ku mel ni Mamadou Ndiaye sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu jëwriñ Pa Modou Fall sama jëwriñ bu baax ji waaw loolu da ngay gis souvent lu mel ni tey jii ñu nekk ci daara wërsëg yi yemuñu amini bokkul Alaaji Ba mën a génne 500,000 jox ko sëriñ bi Mamadou yor téeméer jox ko sëriñ bi maanaam est-ce que nit ki mooy juger ne souvent Alaaji Ba jëfam lañ nangu wala nanguñu jëfu Mamadou déedéet loolu sëriñ bee ko xam waaye sëriñ bi ñun li ñu xam mooy pësséef effort bi ngay def maanaam Sëñ Béthio dama mës a fekk ko Madinatu Salaam ne ko cuun man dama bëgg ay njariñ te dama bëgg ay teraanga mu reema tàpp ma ne ma Alaaji ma ne ko cuun mu ne ma kenn du am njariñ te sonn njariñ képp ku ko bëgg da ngay xintewu ak coon da ngay xam ne kon mbir mi mu ngi noonu. alhamdulilah léegi nag lañu war a tënkal si sëriñ bi. waaw fu mu bàyyee ko ba mu demee ba mu ñibbisi nga tënkal ñu ko. kan la ci Serigne Touba wala Sëñ Béthio. Sëriñ Touba. waaw Sëñ Touba de moom wax dëgg yàlla Maam Mor Anta Sali mooy waajuram Maam Jaara Buso suñu ndey ju tedd ji suñu maam la suñu lépp la moom it moo ko meññi mu meññi Serigne Fallou meññi Serigne Saliou meññi Serigne Touba meññi Sëñ Abdou Lahat suñ Souhaïbou wax dëgg yàlla Sëñ Abdou Khadre ñooñu Serigne Touba moo leen meññi mu ñuy ay njabootam Serigne Touba maanaam foo ko yàlla indee ci suñu biir la mu doon dëgg de su ko wax sax nag ndax souvent da ngay gis nit ñi di dox ñu ne murid yi dañoo dof wala murid dañoo xër rek dañoo bëgg Sëñ Touba du bëgg Serigne Touba moo bind 7 tonnes 500 ci xasaay 7 tonnes 500 nee na fu mu war a taggee yonent yàlla Muhammad Serigne Touba nee na fu ma war a taggee yonent fu ma war a tuddee yonent bi fu ñu war a bindee yonent bi du ko maas bu ñuul ci deretam lay capp daa gi mu sar mu bind fa turu yonent bi ngir fonkoon gi mu fonk yonent bi Serigne Touba nee na ba may ñëw biir kër yonent bi mindaanam laaw dem naa ba mu may ma jëmmi boppam ji ngir topp gi ma ko topp ak ni ma ko nangulee ak ni ma koy taggee ak ni ma koy tuddee ak ni ma koy wormaalee ak ni ma ko joxee dayo loolu Serigne Touba ko am ci yonent bi dem na ba yonent bi ne ko nañu dem ci ki nga xamante ne nii du jeexal mooy sunu borom ma boole la ak moom ngir kat na mu jaamoo woon yonent bi kon Serigne Touba leneen la Cerno Yaya Serigne Touba sëriñ bu yàlla indil la ci mim réew comme ni fi sëriñ sëpp nekkee boo demee Tiwaawan kasaalika boo demee Medina Baay gi kasaalika nga dem feneen noonu laayee ni noonu ñun li ñu am ci mim réew ñun rek ñoo ko am waaye nag nit moom
ragal péete day xañe wërsëg ca la nga nekk da nga cay fier ñun Serigne Touba la ñu am bu ñu nit di déglu ñuy waxtaan nit ñi di ñu bàyyi xel ñu mën a taxaw di jàng xasaayid Serigne Touba di mën a di taxaw di wax alxuraan di ko jàng grâce à Serigne Touba te damuñu daara kawe damuñu daara loolu ci doy waar fan lañu ko fréquenté Sëñ Béthio moo ñu ci nampatal Sëñ Béthio mi nga xamante ne réew mi dañ daan wax naan du sëriñ moo ñu yar ba nit rus nañoo gis ci luñ naan accam Sëñ Béthio patience bi mu am ci ñun ñu koy sant la jar na yaay waaw. Sëñ Touba fan la juddoo. Sëriñ Touba nag wax dëgg yàlla man su may wax dama naan tey jii Sëriñ Touba ci mbubbam mii feeñ muy Sëriñ Saliou moom laa gën a fréquenté moom laa gën a xam ca mbubbam mu njëkk ma ca kaalaam ga luñ ma nettali rek laa mën a xam waaye Sëriñ Saliou am naa tawfeexu toog ak moom jotaay ñu koy siyaare li ma lay wax ni ziar général ma demoon ca sëriñ bi woote woon Sëñ Béthio mu xumb lool neex Sëriñ Saliou toog keroog Sëriñ Saliou mbooloo mi xajuñu ci biir waaye sëriñ bi Sëñ Béthio daa jël rajo bi ne Sëriñ Saliou nee na nañu tijji buntu kër gu mag gi mbooloo mi nañ dugg kooku noonu day wax dëgg yàlla Sëriñ Saliou Sëriñ Touba moo ne juruma kenn duma nijaayu kenn xëcc Saliou mi sàllaa de sama dooma Sëriñ Touba moo doon ñaan doon Sëriñ Saliou Cerno Yaaya ndax xam nga loolu da ko bind lil haadatil jóoruwal masaaliw bi téywal jës bi inni Sëriñ Saliou yàlla maa ngi lay ñaan sa turu tedd boobu tur la woon Sëriñ Saliou ci turu yàlla yi la bokk yàlla maa ngi lay ñaan sa turu tedd boobee di Saliou nga wàcce ko mu mottali sama yéen man Saliou de man Sëriñ Touba de bëggoon naa fekkee nay jamonoy Sëriñ Saliou ba liggéeyal ko Sëriñ Touba Sëriñ Saliou ñëw toog na jox leen ma ndaw ña ma def ca ñoom la Sëriñ Touba daan def ca mag ñi doonte yelloo ma ko ma barkeeloo waaw bañ na ko keroog soxna Faati mucc na am na gone loxoom bu tedd ba la bind ci suuf moom Sëriñ Touba ñu fëgg ko ne ko soxna si da yeewee ko mucc na lu mu am ñu ne ko góor mu bind ci suuf lil haaditil wu jóoróol masaali bi téywool gis bi inni Sëriñ Saliou Sëriñ Touba Sëriñ Saliou nee na man Saliou rus naa jamono te nit muy faatu di dem safaan moo xool sama sang bi Sëñ Béthio na ko yaay man maa yow jàpp ci yow muy digg jàpp ci man ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana loolu Sëriñ Saliou woo ko wax te ay vidéo la doomu Sëriñ Touba moo ko wax Sëñ Béthio yéemu ca xamal ne ko Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow ak sa waa kër Sëriñ Touba daa tijj buntu ngeen jàll ba jeex mu tëj fa ngeen nekk kenn fekku leen fa Baba Yaaya Sëriñ Saliou leneen la ci njabootu Sëriñ Touba macha allah maanaam njabootu Sëriñ Touba ji Sëñ Fàllu nee na chèvre nee na xam ngeen koof ñu ne ko déedéet koof mu ne maanaam daa yëkkati Sëriñ Saliou ba muy ci tut tànk maa ngi koy tub ci kaddu gi teg ci dënnam moom chèvre ne na maanaam magasinu yàlla dënn Sëriñ Saliou bi lañ ko denc maanaam secret yi moom chèvre koo xamante ne ñaqam rek la daan dundee koo xamante ni boo tuddee yàlla lu dul yàlla du yonent bi du liggéey Sëriñ Touba aw ma ci defar aw ma ci yàq du ma ci dara bu ma ci kenn doo koo xamante ne bu joxee at ba at la daan wax te bu amee ko mu daan waxal Sëñ Béthio la daan waxal moo defal Sëñ Béthio nii mu ko defalee ci kenn ñu ne géwél la cuun la sant ceddo la ay maamam xamuñu leen ci diine baayam xamuñu ko ci diine mu melal ko nii mu ko melal tàbbal ko ci réew mi ne ko wëral réew mi ñëpp danañ ne Sëñ Béthio danañ ko sañal kooku mooy Sëriñ Saliou Mbàkke mu baax
sëñ Béthio ñu yee wan ñu Serigne Saliou du fi jóg mukk ndax ay jëfam du fi jóg souvent nga ne yàlla na yàlla yokki leeram souvent ay nit da nga koy wax waaye ku xamoon Serigne Saliou ki mu doon donc musa wax naan yàlla na yàlla yokki leeram. Serigne Saliou moo njëkk a toog ci jal ji wala. déedéet. ku njëkk. Serigne Saliou mu njëkkut a toog ci jal bi. déedéet. Baba Yaya man de wax dëgg yàlla discours bi lu muy bari solo wala lu muy ñàkk solo li may wax nii maa ngi ko nàmpatee ci keppaaru sëñ Béthio maa ngi ko fa dundee fa laa ko jàngee fa laa ko taree fa laa ko mokkale Serigne Saliou nag jàpp naa ne mooy juróomeelu xalifa Serigne Touba. mu nga ñoo jàppal ñu mu tëddee wala. ci ñu ma jàpp de mën naa ne Serigne Abdou Khadre. moo njëkk. déedéet. Serigne Modou Moustapha. Serigne Abdou Khadre. Serigne kii waaye nu mu tuddati maa ngi tub bu baax. suñ champs yi ba kii fi jóge avant Serigne Saliou di toog ci jal bi suñ baara suñ kii nu mu tuddati kee nekk waaye maa ngi jéggalu bu baax ngir kat émission bi xel day fatu waaw kéemaan la waaye xel day fatu Serigne Saliou moom kenn la ci woon. Masha Allah. kenn la ci woon ngir kat fi mu jëlee Baba Yaya ak sori jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daal def ci mag Serigne Touba lam daan def ca mag ña mooy lam daan def ci ñoom Cheikh Ibra tey jii Serigne Saliou da koo def ci ñun demuñu daara dañuy jàng xasaayit Serigne Touba di liggéey Serigne Touba. ñoo dëkk ci koñ bi yéen ñu yar waaye musul leen ñu digg ci lu ñu naan accam ñu Béthio ñu teel a yee ñu doon ay responsable teel a am soxna teel a nekk ay responsable teel a ràññee teel a xam yéen a ñëpp jàmm na képp koo xamante ne ni féete nga ñu kilifa ñu jox la sa wàccuwaay ku ñu xam ne ñoo la mag ñu dimbale la ci lii la ñu yar bëgg yàlla waxtaanee ko ba nga ma waxee jotaay bi dama cee santaat yàlla ndax damaa xam ne ay yokkutee ngi feeñ te lii ak tàmbali la bul xam fa mu jëm ndax tepp gën yu réet lii ak tàmbali la waaye bul xam fa mu jëm ak yow lii àdduna danañ ko gis li la ci yàlla dencal ci ay tawféex yi ngëneel de su ko xam waaye yàlla nañ ko fekkee léegi si wàllu wax nañu nan la nit ki di demee màggal nan la fay nekkee bu demee ba jeexal ñëwaat bérébam nan la wala bàyyee ko foofu ñëwaat bérébam ak nan la fa war a nekkaate ba màggal ñëwaat waaw société bi mooy souvent tey jii boo jógee booy dem màggal daam noonu melokaan mooy am boo ñibbisee it mooy melokaan mooy li ma la wax rek yëfi du mbubb booy simee koy soli ngëm du damay gis Baba Yaya feeñal wan ko ak ku yiw laa bu wanee gannaaw ma taal am réew loolu nit ku baax du ko def nit ku baax day wax lu baax di ko def yéen ñëpp jàmm maanaam rafetal sa nekkin ci ak nit ñi say dëkkandoo waaye ku la nar a xeeb nga xam sa bopp na waaw yàlla daa bëgg jàmm bu am fulla ak fayda ndax kat àdduna daa am nu mu bindoo waaye nag yéeneen ñëpp jàmm wax ak ñëpp saafonte ñëpp bu la kenn gis ci lu ñaa cam bul ko waxee bul ko doxee koo mën a dimbale te yàlla tax dimbale ko waaw léegi nag looy dénk xale yi xale yi xanaa ñu gën a góorgóorlu
ci ñi nga xamante ne tolli nañu ci ñàng ñu góorgóorlu ci seen ñàng ndax kat réew mënuñu koo defar fii liggéeyuñ ko ñiy jàng nañu concentré wu seen jàng ñiy liggéey téye ko ndax loolu yëpp yàlla ñu ko digal ndax moo nañu jaamu yàlla ba foog ne suba la ñuy faatu waaye nañu liggéey ba foog ne dootuñu fi jóge kon loo ci jàpp rek da ngay tënku ci lu yàlla digle Serigne Touba nag da koo digle nee na mag ñi nañu yërëm ndaw ñi waaye ndaw ñi it nañu wet mag ñi buñ ko defee yàlla def tawfeex Sëñ Abdou Lahad nee na nit koo gis ci àdduna am na lu la neex ca moom am lu la naqari ca moom ma ne ko bu ma bëggee nekk ak baaba yaaya nu may def mu ne ko damay jël la ma neex ca baaba yaaya di ko muñee la ma naqari ca moom problème du am lu waay xamal ci nit ayib nanga ko suturaale lu waay nit mën a xamal ci nit lu ñaaw nanga ko suturaale ndax yàlla gëmul nelaw moo ñu gën a xam li nekk suñu xol yi mu ngi ñuy suturaal saa su ne kon nañu suturalante bu ñu génnante ayib bu ñu waxante bu ñu weerante kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nanga ko yéene sa morom lañu Sëriñ Saali waxoon xam ne nit man duma yéene sama bopp lu bon déedéet waaye moo tax mu ne loo yéene sa bopp nanga ko yéene sa bopp loolu buñ ko defee yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir léegi la waxtaan ak xale yi jigéen ñi nga xam ne nangu ñu sëy waaw loolu de àdduna dañoo toll ci axiru zaman bis Sëriñ Saaliw daa mës a Sëriñ Béthio daa mës a jël téeméeri ndaw ay góor yóbbul Sëriñ Saaliw maye leen Sëriñ Saaliw nee na ngoro labat bu weesoo 3 weer doonatul labat ay po duggul nit boo ko bëggee danga koy takk ci farata yàlla ak sunna Muhammad fo baaxul te képp ku caaxaanee sa ndaw ëllëg di nga rëccu sa mag ngir kat po baaxul nit ku baax du fo bu dee jigéen la danga war a takk sa sër xam ne tey jii kat yow yaa mën a jigéen rek moo mën a waat ne dana jur nit ku baax jigéen rek la ko yàlla defal kon nag bu mu tax nit ñëw ngorasi la ngay caaxaane sa bopp téel sa bopp xam yaay kan uti jëkkër doo ko ut waaye boo toogee nit ñi dofuñu nit ñi lu baax rek la nit ñi bëgg boo toogee nekk fa nga war a nekk déggal say waajur déggal sa baay déggal say nijaay lu baax fuñ koy séddalee kenn du la tëb maa ngi soññaat ñooñu samay rak samay jarbaat samay mbokki dëkkandoo samay am di jàmm ñëpp ku ci toll ci sëy na nga sëy nañu def lu baax te di ko wax te góorgóorlu yéen am na jigéen yoo xam ne dañuy taamu waaw àdduna noonu la ko yàlla bindee baaba yaaya am du ci dara man yàlla dafa dogal keroog bañ may soxna sama goro yu baax yi maa ngi leen di nuyu soxna Safi Jéey di ñaan suñu borom guddal fanam yi te wéral ko muy jigéen ju baax jigéen ju mën góor muy kenn ci man fonk ma lool am fu ma teg la ma warloo ak ñoom defuma ko waaye xool nañ ci man taalibi ak bëgg Sëñ Tuubaa awma lu na gaañ ñu may ma ko ci anam wu rafet seen doom ñëw sëyal ma kenn mësuñoo àtte mu ngi fii suñu kër kon loolu noonu dangay xam ne ay maanaam yu ñu bu nit ñi bëgg a xewal la te loolu noonu du diine Yonent bi soxnaam ci der lañ ko wàcc ci der la wàcc kon loolu noonu dangay xam ne te nit dangay xool sa cosaan kon bu fekkee dañoo bëgg ni exiger nit ñi boo amul lan lay liggéey da ngay gis nit di bëgg nit ñu ko lan lay liggéey loolu du lay am yor bu rafet moo ko nañu maye suñu jarbaat yi nañu maye suñu rakk yi
képp koo xamante ne ni yaa ngi uyoo ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah kooku may la soxna lu jaadu la na julli rek d'abord kon nañu góorgóorlu ci loolu yar ci suñu njaboot yi mais éducation bi nag ci kër yi la Baba Yaya Thierno bu nu xeebaatee ndax keroog ba ngay ñëw daari dunya fàttalikul indaale woo dara te boo fi jógee it ëllëg yàlla na yéex doo yóbbaale dara bis boobu nit da koy bàyyi xel lu waay rëy ab kattan xamal ne yàlla la roof kattan googu te yàlla mayewul dara daa ab la rek ana suñuy waajur ana suñuy maam ana ñi sancoon kër yi ñoom ñëpp dem nañ te ñun ñoo fi des te ñun duñ fi des dañuy dem kon nañu tënku ci lu baax te yéene wante jàmm te fexe suñu njaboot ji ñu bañ dindi esprit yi maanaam souvent ay naan noono kii lii la ay askan ak yooyu nañu jël yooyu yëpp teg fële jullit d'abord la yàlla di juger. alhamdulilah yow moom gis na la yaa ngi ñëw jàkka ja di julli nekk ak jullit ñi kon looy xiiral si sax xale yi yéen ñu xam ne di doon dem jàkka waaw loolu yàlla baaxee na la yaa ngi dem jàkka julli ndax jullit ñi kon lan ngay baaxee sa mara julli ñeneen ñi nga xam ne duñ dem yan kàddu nga leen dénk waaw julli da ngay julli balaa ñu lay julli ndax julli dafa am solo dala yar tey ji diggante fajar boo yeewoo fajar ba julli ci diggante bi ba 2 heures jot waxtu bi dafa gàtt pour nga nekk ci leneen lu yàlla gërëmul day jafe te boo ci xasee ba yar sa bopp maa ngi lay giñal ci baaxu yàlla ay tiyaaba rek nga ciy jële lu neex yàlla rek nga ciy jël sa xol dana laab sa xel dana sell dana defal ibbeeku biir ak ibbeeku biti dana defal ak jàppandal loo diir jam ko doo bëgg dépense mu tëla moo tax nag nit ku baax da ngay julli d'abord suñ becco bis mës na ko wax ne nan ngay nekkeek say waajur Kawlax gii la nu ko waxee yeewu di julli nga ne yow doo julli loolu képp ku koy def dangay def lu la neex nit ku baax da ngay julli lan la lay yàqal dara boo jullee ba pare nekk say activité man de xanaa man mu leer na ma ne nekkuma sori naa waaye fu ma mën a fekk damay jàpp ba set julli wutaluma ko nag ay bërëb fu ma mën a fekk fu laab damay jàpp julli ndax sama digganteeg sama borom la loolu moo wér maa ngi woo ñëpp nag ñu jaamu yàlla ndaw day dee mag day dee waaye nag ndaw liy jaamu yàlla moo gënal fuuf yàlla mag mu koy jaam ndax ndaw day am kattan seytaan dala yittewoo yàlla yittewoo la nga war a woon gannaaw seytaan yi dëgmal suñu borom te képp ku am yàlla ñàkkoo dara kon nañu xintewoo yàlla bu ñu bëggee am noflaay àdduna ak àllaaxira léegi lan ngay dénk suñu xale yi jigéen nga xam ne dañuy sol lu leen neex di doxee lu leen neex di jaar fu leen neex waxtaan ak ñu leen neex bismillah waaw loolu nag ba Thierno souvent parents yi dañ ciy am part de responsabilité ah oui ndax souvent mënoo sañ ci sa kër takk sa soxna indi ko ci kër gi ba doom sosoo ca doom jooju nga bàyyi ko ci lu ko neex xanaa xamoo waajur bu nekk sàmm la bis danga jàkkaarloog sunu borom di nga ko wax noo sàmme woon ëllëg sa njaboot te nit ku nekk war ngaa fexe boo jàkkaarloog sa borom nga wax ko lu leer mooy teg naa ko ci diine yar naa ko ci diine nit d'abord mais da ngay gis léegi waxtu julli day jot ñu nekk ci série waajur yi toog doom yi toog kan mooy teg ci yoon ñi war a teg ci yoon jàdd nañu yoon moo tax nag loolu éducation de base bu amul ci nit dara nekkatu fa moo tax na ñu yar suñu njaboot ji ci diine Sëñ Béthio daa fexe ba am Madinatu Salaam daara tarbiya jiital fa soxna Ayda
mu am daara joo xamante ne dañuy jàng alxuraan di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa waxtu yu juróomi kenn du ko rate yar leen xamal leen ne nit ku baax da ngay bëgg lu baax mais nan nga do fekkee ñu ne kii kat doomu baaba Cerno Yaya la fekk nañ ko ci naka su dul noonu gàkkal nga baaba Yaya waaye gàkkal nga maanaam askan gi nga bokk. nit ku baax doomu nit ku baax day war melokaan gu baax col gu bon nag baaxul tawat rek moo tax loo ci gis duñu wér koo ci càmbar ñu ne la raba ko jàpp nangam ak nangam du dara col gu bon gi rek loolu taxul nit li tax muy jar mooy day fexe toog ci pegg ndayam di ko toggal di sonn ci ndayam ba ndayam gërëm ko góor mooy jékki-jékki rek ñëw ne seen doom dama ko bëgg mais c'est le mérite nit ku baax noonu lay doxee nanu yaraat sunu njaboot ji te wax leen ñu bàyyi col gi ñuy sol col gu bon gi nañ ko éviter nit ku baax yàlla dafa bëgg lu baax yàlla moo ñu gën a bëgg lu baax asamaan ñun ñii doomu aadama nanu fexe moytundiku colin géegu te wax lu baax te di ko def te nag fexe suñu xol yi bu ñu tëjee suñu buntu tëj suñu néeg ñun kese nekk fi nanu xam ne yàlla ñu tiim yàlla gëmul nelaw bu ñu gis ne tey jii gis nañu Cerno Baaba Yaya mu toog danay fexe maanaam wan ko ak njub bu wanee gannaaw ñu wane añ dëgg di nit ku baax du def loolu faaw nag nga yar sa bopp balaa yàlla di la rus da ngay rus sa bopp waaw. léegi da ngay dénk suñu xale yi nga xam dañuy tux ñax bu bon bi. ñu def lu ñaaw yi te borom jakarta ngeen. ak looy dégg sa morom jakarta yi. waaw dëgg la loolu moom ay ndaw lañu te nekk ci société bi di jaxasoog ñoom ñu ci bari ñu xam leen waaye yàlla dafa dogal xaaju diine maandu da ca am solo waaye nag du tee it am na ci ñoo xamante ne sekk na nag ñoom suñu am di jàmm nañu mën nañoo waxtaan ak ñoom ñu ngi waxtaan ak ñoom di leen delloosi ndax kat wallahi mën nañoo saafonte ku ne waaye ñu ngi saafonte ñun di leen delloosi di leen xamal ne lii fam lay jëmee gënu ndax lu yàlla daganal def ko moom ndam nga ciy jële waaye lu yàlla sib boo ko defee doo ci jële ndam te yooyu yëpp li muy indi mooy dana tax kenn du la nawloo dana tax lu ñuy séddale ci lu baax dañ lay jiggi bu ñuy dénkaane as mbir imaam dañ la jiggi te njort naa ne tey jii lu ñuy dénkaane lu gën a rëy ci gën a rëy waxuma leneen lu gën a rëy ci ay teraanga mooy imaam waaye bu fekkee da ngay melokaan woowu ku koy séddale danañ la jéggi moo tax nag ñooñ di ko utiliser nañu éviter loolu muy tund ko yàlla ndaw lu koy jaam moo gën a wóor ñi ko doon def ñëpp fi ñu mujjee mooy anam andaysaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla atti ci yërmandeem balaa boobu nag ñu ciy àggi nañu fexe kimte woo wan gannaaw àdduna dëgmal yàlla concentré wu suñu liggéey xam ne liggéey daal yàlla moo ñu ko sant te ku ci soobu yàlla defal la ci tawfiq te maa ngi ñaan yàlla wàññi leen ñoom ñi nga xamante ne ni yàlla da leen ci xirtal yàlla leen ci yàlla wàññi yàlla wëlbati seeni xel ba ñu yor comportement ñi nga xamante ne ni waaw yàlla waaw dund doomu aadama dara weesuwul waaye daal nañu góorgóorlu ci lu baax dafa am solo Cerno waaw. alhamdulilah bi àlla waxtaan bi tënku na léegi la ngay dénk si borom jakarta yi si daw bi ñuy daw ak li ñuy def si yoon bi ak yoon bi ñuy nekk nga xam ne yoon bi dañ koo bokk ak nit ñi ñeneen loolu si mën a dénk si xale yi góor yi nga xam ne ñoo ñooy bokk yoon bi. xanaa góorgóorlu rek respecter loi yi ndax kat comme da nga cee bëgg a yóbbul sa njaboot
weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fo yowat keddo haaleɗo ndi albarka